ndax da ngay am jafe-jafe ci am ay xarit wala jafe-jafe convaincre nit ñi mbaa jafe-jafe ak say client wala say collègue wala da ngaa bëgg nit ñi bëgg la ba loo bëgg ci ñoom am ko. andil nañ la solution ak livre boo xam ne moo gën ci livre yi wax ci wàllum relation ak i jëflante mooy téere bi ëpp luñ ci jaay ci àdduna bi ci domaine boobu. mën naa laa garanteel ni boo toppee téere ba mu jeex sa jëflante nit ñi avant dina wute lool ak sa jëflante nit ñi après bi nga lire vidéo bi. téere bi mi ngi tudd comment se faire des amis et influencer les autres ki ko bind tudd Dale Carnegie. téere bi rek dañ ciy dem ak xol parce que kenn laa ñi nga xam ne téere bi sax dina lu bëri ci seen vie ñu fas yéenee def suñ kéem kattan pour mu saxabee noonu sa àdduna yow. téere bii lañuy faral di conseil képp kuy soog a commencé lire wala nga bokk ci ñi tàyyee la lire parce que ci téere bi page boo jeexal da ngay yàkkamti jël beneen page. ci vidéo bi nag dañuy jël suñ temps leeral téere bi ba mu leer nag ñu donte dañ koy def ay série de vidéo waaye boo ko toppee ba mu jeex nga jëlee base yi ñu ci wax di nga gis changement bu rëy ci sa àdduna. balaa ñu ciy ñëw ñu lay fàttali nga abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. pour commencer Dale Carnegie da lay jox 3 techniques pour jëflanteeg nit ñi. première bi mooy bul yedd bul critiquer bul jàmbat kenn. le 7 mai 1931 à New York lañ jàpp benn waay bu ñuy wax kuréel yu borom ñaari pistolet yi. kooku benn assassin la woon boo xam ne New York musul am ku mel ni moom ci violence ak criminel. ñu koy jàpp ay centaine de policiers ñoo wër kër gi mu nekkoon. di ko tiire ay bal ba keroog ñu koy jàpp. bi ñuy dóor ay bal mu ngi concentré wu ci bind benn lettre jëmale ko ci képp ku mbir mi yitteel. mu ngi wax ci lettre bi ne xol bu triste moo nekk ci man waaye xol bu am yërmande. xol boo xam ne yéenewul kenn lu bon wala lu métti. est-ce que xam nga borom xol bu am yërmande bi lan la def 1 heure de temps avant ñu koy jàpp. benn policier daf ko arrêté ci tali bi laaj ko permis de conduire. permis de conduire kese na ko laaj ci biir ko bal ci kaw. biñ ko jàppee teg ko peine de mort andi ko ci saal dañ ko war a rayee. waxul ni lii mooy sama fay ci jëf ju bon ji waraan jëf. waaye def ni lii mooy sama fay ci défendre gi ma doon défendre sama bopp. liñ jàng ci histoire bi mooy kuréel yi ak li mu def lépp taxul mu yedd boppam wala mu critiquer boppam. dafa gëm ni deful lu jar ñu koy jàpp wala ñu koy rey. nga yaakaar ni kuréel yi exception la ci yeneen criminels yi. balaa ngay tontu déglul baat yi nga définir kan moo ko war a wax. sama dund gépp dama koo passé ci bégloo nit ñi ak dimbali leen pour ñu passé seen temps vide ci bànneex. liñ ma fayee ci loolu mooy policiers yi di ma wër bëgg maa jàpp tuur sama direct. est-ce que mën ngaa gën ni El Capone moo wax lii. moo jiite woon gang bi gën a danger ci histoire Chicago. moom lañu nommé ennemi États-Unis d'Amérique numéro 1. moom it loolu taxul mu yedd boppam wala mu critiquer boppam déedéet. moom dafa jàppe woon boppam sax benn réformateur social. maanaam ki ñëw pour defaraat société bi. Dale Carnegie nee na doon bindante ak benn waay bu jiite woon benn ci prison yi ñuy tëj criminel yi. waa ji ni ko rarement dañuy gis ci criminel yi ku jàppe boppam comme criminel. ni nga jàppe sa bopp yow noonu lañ jàppe seen bopp ñoom ak jëli yi ñu def yëpp. te mën nañ laa layal jëf yi ñu def yëpp comme si amul woon lenn lu waroon a tax ñu doon di topp wala di leen jàpp. kuréel yi noonu la El Capone noonu la ak yeneen criminel yëpp. ak li ñu def lépp taxul ñu blâmer seen bopp wala ñu jàpp ni ñu bon lan. bu fekkee ñii ak li ñu def lépp yedduñu seen bopp. imaginer nan la war a demee ak nit naturel yi nga xam ni ñoom la ñuy jëflanteel. ndax dinañ yedd wala ñu critiquer seen bopp. bu fekkee duñ ko def ndax yaakaar nga ni dinañ nangu ku leen ko def. Wanamaker day wax ni expérience 30 ans ci àdduna jàngal na ko ni bêtise la ngay jéem a critiquer nit ki. borom téere bi day wax ni 90% ci nit ñi duñu blâmer seen bopp ak lu mën a xew ak lu ñu mën a def. moo tax critique amul benn sens parce que day teg nit ki ci position de défense. da koy pousser ci mu layal ay jëfam waaye du ko mës a nangu. bu ñuy jàng histoire dirigeant yu mag yi da ngay gis ni duñu faral di critiquer kenn. te dañuy def lépp luñ mën pour respecter ñi war a jubbanti. balaa ngay critiquer nit ñi nag li gën mooy nga fexe xam li leen pousser ba tax ñu def li ñu def. boo bañee ñu critiquer la bul critiquer kenn wala nga koy yedd. critique mooy li gën a gaaw ci màbbu ay relation. li ci gën a garaaw nag mooy léeg-léeg ci ay mbir yu ñàkk fayda lay jóge. beneen problème bi mooy critique du changer dara. docteur Johnson nee na yàlla du juger nit ki fekk deewul. léegi lan moo tax ñuy yàkkamti di juger nit ñi man ak yow. deuxième technique bi te moom la tuddee secret bi gën a rëy ci jëflante ak nit ñi. mooy joxal nit ki considération bu dëggu. mën ngaa def loo nit ki li nga bëgg boo ko forcé. nit ki mën na laa jox téléphone am wala xaalisam boo tegee pistolet ci boppam. sa employé itam mën nga koo def loo bëgg. naka noonu sa doom boo ko tiitalee ak yat. waaye ñun ñëpp xam nañ ni yoon boobu du yoon bi gën te résultat bu dangereux lay am. lenn rek mooy tax nga def dara ci sa coobare bopp te mooy ñu jox la li nga bëgg yow. Freud day wax ni suñuy bëgg-bëgg yëpp ci ñaari principe lay sosoo. benn bi mooy bëgg-bëgg bu jëm ci wàllu sexe. li des mooy bëgg a nekk commande. beneen borom xam-xam day wax ni bëgg ñu lay tudd mooy principe bi gën a rëy buy motiver nit ki ci liggéey. bëgg-bëgg boobu nit gi am ci nekk ku am importance wala ku ñuy tudd. bëgg-bëgg boobu képp ku ko mën a suural ci nit ñi muy jëflanteel mooy téele seeni xol ci loxoom. bëgg-bëgg boobu mooy tax borom alal yi di tabax ay palais te duñ ko utiliser lu dul benn néeg.
bëgg-bëgg boobu mooy tax ngay jënd yére yi gën a cher ak dàll yi gën a cher. Dale Carnegie nee na benn chef de police bu nekkoon New York daf ko wax ni li criminel di njëkk a laaj bu ñu leen jàppee mooy journal bi ñu def seen ay crime duñu xalaat sax peine de mort bi ak deegu ñaaw gi leen di xaar lépp lu leen yitteel mooy ñu gis seen photo ci xët mu njëkk journal yi ci wetu photo personnalité yu mag yi comme Einstein wala Roosevelt. lan ngay suuralee sa bëgg-bëgg boobu nag mooy wane yow la kan. ñenn ñi dañuy réaliser loolu ci dimbali nit ñi comme tabax ay hôpital am na ñoo xam ne dañuy doon sax ay bande ngir réaliser loolu booy xool ci histoire da nga gis ni nit ñi siiw dañuy jéem lépp luñ mën ngir wane seen importance. George Washington dafa bëggoon ñu koy dàkkantalee président Amérique bi gën a màgg. Victor Hugo bëggoon a tuddee Paris turam. Dale Carnegie day nettali benn histoire ci téere bi mu ne dafa mos a laaj benn docteur buy faj feebaru xel ginnaaw bi gëstu yi wanee ne xaat bi ci ñi feebaru xel ñu ngi ko jëlee ci ay mbir yi ñuy jëfandikoo comme yamba wala jazz wala yu mel ni ñoom mu laaj docteur bi beneen xaat bi lan moo tax ñuy am feebaru xel docteur bi ni ko xamul li tax ñuy am feebaru xel waaye ñëpp ci ñoom dañuy yëg importance buñ mënul woon a am bi ñuy wér. mu nettali ko ne am na benn malade bu mu yor boo xam ne daf doon sëy bëggoon a dund mbëggeel am ay doom mais jëkkër ji bëgg ko woon problème yooyu moo ko topp ba xel mi dem bi xel mi demee ci imagination am tas na ci jëkkër ji ba sëy ak keneen ku ko bëgg di ko toppatoo muy imaginer am doom ju bees chaque guddi docteur bi nee na saa bu ko seetsee danaan ko docteur am naa doom démb ci guddi docteur bi nee na kooku bu ko mënoon na delloo xelam du ko def ndax bànneex ak importance bi mënul woon a am ci vie réelle bi am na ko léegi ci monde imagination. Dale Carnegie day wax ni bu fekkee bëgg a nekk ku am importance jaral na nit ki mu dem ba dof kon imaginer fan la war a teg boo mënee feesal yëg-yëg boobu ci moom te mooy nga wan ko ni ku am importance la. borom téere bi day wax ni ñaari nit la xam ci histoire ñu doon fayeeku $1 million ci at mi li muy wax nii nag ci 1900 la bokkul ak jamono bii kenn ki Charles Schwab la mu ne lan moo tax Dale Carnegie daan fay Charles $1 million chaque at ndax dafa gënoon a muus ñëpp déedéet ndax dafa gënoon a xam liggéey bi ñëpp déedéet daf ko daan fay loolu parce que dafa xamoon nan lay jëflanteeg nit ñi biñ ko laajee moom Charles da loolu day dellu ci man gi mu mën a motiver nit ñi mu ni yoon bi gën pour nit ki joxe lépp lu mu man mooy di ko tagg ak di ko encourager fu mu toll da leen daan tagg ak di leen considérer fu mu toll amul dara lu gën a mën a damm ay moral critique bu jóge ci ñi la féete kaw mu ni bu dee man nag du ma critiquer kenn du ma gëstu njuumtey kenn moom loolu lay def waaye ñun lan la ñuy def man ak yow li ñuy def mooy bu ñu dara naqaree ñu mer kaas bu ñu dara neexee ñu noppi essayel principe boobu ci say jëflante moo xam ci sa waa kër wala say jigéen ñaare di nga gis résultat bi ci sensé booy def loolu di dañu lay bëgg dañuy jàpp baat yooyu seen ngir gi dund doonte fàtte nga ko. troisième technique bi mooy yëngalal sentiment nit ki ci jox ko li mu bëgg loolu lay wax ni ku ko mën téye nga àdduna bépp ci sa loxo waaye ku ko mënul di nga wéet loolu ci sa yoon. Dale Carnegie day wax ni su may rëbb jën di ko set du ma jël li ma bëgg man def ko ci port bi jën wi di sex li may def mooy jël aw sax def ko ci port bi parce que jën wi loolu la bëgg lan moo tax du ñu utiliser loolu buñ bëggee rëbb nit ñi lan moo tax ñuy waxtaan chaque jour ci li ñu bëgg ñun lu naturel la nga bëgg li nga bëgg waaye bul yaakaar ne di ngay waxtaanee bëgg-bëgg boobu la am comme yow benn yoon nga am pour jeexital ci nit ñi mooy nga wax ak ñoom ci li ñu bëgg teg leen ci yoon buñ mën a jaar pour réaliser ko bàyyil ci loolu xel saa booy def loolu nit dara mu ne dafa am benn élève boo xam ne doomam dafa feebuloon nangul woon a lekk waaye papa ji da ko daan wax ay mbir yu mel ne sa yaay dafa bëgg nga lekk sa papa bëgg na nga lekk màgg ba doon nit ku màgg ndax xel nangu na xale bu am 3 ans di bàyyi xel bëgg-bëgg baayam bu am 30 ans yu teg ci changé la papa di xam ni méthode bi muy utiliser ak moom baaxul mu wax ci xelam ni lan la xale bi bëgg ak lan laay def ba dëppale koog li ma bëgg bi mu commencé xalaate noonu rek la trouver solution te mooy ne xale bi dafa amoon benn vélo daan ko dawal ci seen buntu kër waaye ci seen dëkkandoo yi dafa amoon benn xale bu ko noggat woon saa bu génnee mu nangu vélo bi xale bi del suwaat ci kër gi di jooy papaam xamoon na ni bëgg naa avancé wu ci xale boobu mu ni ko boo lekkee lekk yi ñu la tegal yëpp yaay man xale boobu mu commencé di lekk lépp luñ koy tegal pour màgg ba mën a fayu bàyyil xel bu baax ci li wax ak nit ki ci li mu bëgg ku mën a def loolu mel na ni téye nga àdduna ci sa loxo ku ko mënul nag di nga wéet loolu ci sa yoon partie 2 bi mooy juróom benn yoon a ngi nii yoo mën a jaar pour nit ñi bëgg la bi ci njëkk mooy joxal nit ñi attention bu dëgg boo defee loolu ak foo mën a dem nit ñi dañ lay bëgg benn société bu nekk New York bu yëngu ci wàllum jokkoo ci téléphone comme Sonatel tey bu doon ñun la dafa def benn gëstu ci ban baat nit ñi ëpp lu ñuy utiliser ci seeni jokkoo mu gis ni baat bi ëpp lu ñu koy utiliser mooy baatu man dañ koy utiliser 3900 fois ci 500 jokkoo yoo jël ndax bàyyi nga xel booy xool ay photo groupe yoo xam ne yaa ngi ci kan ngay njëkk a xool ak ñeneen ñi ci mën di nekk sa bopp ngay njëkk a xool kon lan moo tax nit ñi di intéressé wu ci yow te intéressé wu woo yow ci ñoom ak nan ngay fexee ñu bàyyi la xel te bàyyi woo leen xel yow Alfred Olier day wax ni nit ki dul intéressé wu ci nit ñi mooy ki am ay problème yu rëy ci dundam ci ki mel noonu la échec doomu aadama di feeñee dëggantaan Dale Carnegie nee na expérience am jàngal na ko ni nit ki mën naa am attention ñi gën a màgg bu intéressé woo ci ñoom mu misaal ko ci ki jiite woon Allemagne jamonoy première guerre mondiale biñ ko jekkoo ba mu daw dem Hollande pour sauver bakkanam Allemagne yi dañ koo bañoon jéppi ko ba ñu bëri ci ñoom dañ doon rêvé buñ ko mënoon a jàpp dagg ko ay morceau
ci environnement boobu la ko benn xale bindee lettre buy wane mbëggeelam ci moom mu wax fa ci lettre bi ne ak lu nit ñi mën a xalaat ak luñ mën a wax damay continuer di la bëgg. bi buur bi liiree lettre bi dafa jeexatal ci moom ba dafa invité xale bi mu ñëw gis ko ànd ak yaayam bi nga xam ne buur bi daf ko mujj takk ginnaaw loolu. c'est sûr que ne xale bi soxlawul woon jàng nan la ñuy amee ay xarit wala jeexital ci nit ñi waaye luñ ko mooñaaleel la lu nekk ci moom. bu fekkee dañoo bëgg am ay xarit dañoo war a passer temps ci dimbali ñeneen ñi bàyyi égoïste ak di xalaat suñ bopp kese loolu mooy li ñu la waxoon ci suñ vidéo bi passé ci 48 lois yi boo bëggee dara ci nit ki jaar ko ci li mu bëgg moom saa boo intéressé woo ci nit ki ak li mu bëgg mu intéressé wu ci yow ak li nga bëgg boo bëggee nit ñi bëgg la toppal première règle bi te mooy wane nit ñi sax intéressé wu ci ñoom ak seeni mbir. ñaareel bi mooy del ree bi ñuy wax fii nag mooy bu dëgg bu jóge ci xol benn directeur buy recruter ay emploi day wax ni ma embauché ab jaaykat boo xam ne jàngam soriwul tam mën a ree moo ma gënal fuuf ma embauché ab docteur ci philosophie buy fas kanamam. benn proverbe bu chinois day wax ni boo mënul ree warooti ji bitik. Dale Carnegie bi mu jàngalee base bi ba pare ci ay formation dafa sàkk ñu ko doon jàngal chaque une heure de temps bu ne ñu ree kenn bu amee une semaine ñu dal si wax ban résultat lañ am ci base boobu yow tamit bu la neexee mën nga koo essayer nga wax ñu résultat bi ñu ci am. témoignage bi benn la ci témoignage yi ñu def ginnaaw bi ñu ko essayé ki day wax ni marié wu naa ba léegi mat na 18 ans waaye rarement laa ree ci sama kanamu jabar ci diire boobu wala ma wax ak moom lu ëpp 20 mots ci diggante bi ma yeewoo bu may xëy bokk naa ak ñu dàq fas seen kanam waaye bi ñu santee lii damaa porté sama bopp chaque jour ci table à manger bi damay nuyu sama jabar ree première fois bi ma ko defee dafa waaroo comme ni ñu ko waxee woon waaye continué naa ci loolu diirub ñaari weer yooyu mbégte mu rëy la indi ci suñ kër fa laa jógee di ree ci kanamu képp ku may jëflanteel mu andil ma avancement bu rëy ci samay jëflante ba ci sax yokku li ma doon gagné chaque weer mën naa am sax doo bëgg a ree waaye da nga koy forcer sa bopp boo bëggee heure defal li ñu heure di def bu yàggee nga mel ni ñoom képp koo gis ci àdduna bi nag bëgg naa nekk heure waaye benn yoon rek moo am pour nga àgg ci loolu mooy nga not say xalaat ndax ajuwul ci li ngay gis ci biti waaye ci li muy aju mooy li ngay yëg ci sa biir ñi yëngu ci wàllu santé dañuy wax ni ëpp lu muy ree moo gën a néew lu ko feebaru xol di dal ree du jël ceew dara waaye day jox lu bëri ki ngay jëflanteen diggante bu gàtt lay doon waaye day sax ci xol yi ba faaw day indi mbig ci kër yi day dooleel yéene ju rafet day dalal ki stressé day leeral yoon borom njàqare yi kenn mënu koo jënd kenn mënu koo àbb kenn mënu koo leb ñi gën a soxla ree mooy ñi ko dul def moo tax boo bëggee nit ñi bëgg la defal deuxième loi bi te mooy del ree troisième bi mooy xamal ni nit ki turam a ko dàqal bépp baat bu mu mën a doon ak langue bu mu mën a doon jéem Faire bi dafa gis ni nit ki muy intéressé woo ci turam moo gën a foor na muy intéressé woo ci tur yi ci àdduna bi yëpp boo leen boole woon moo tax jàppal tur boobu nga woowee ko borom bu boobaa jox nga ko cër ak tagg bu rëy waaye boo fàttee tur boobu dugal nga sa bopp ci problème Dale Carnegie dafa doon yar ay lëg mu amoon benn père waaye yàggul dana kaaf bi fees dell te daaw leen jox benn dund li mu def mooy xale yi dëkk ci koñ bi la ne ku indi xont bu doy mu tuddee la benn bi mu demee ay at gañe na ay millions ci utiliser stratégie boobu ci liggéeyam mos nay sa toog benn waaye ci benn société bu ñu bëggoon a taxawal bi mu demee ba affaire yi tàng seen diggante mu xalaat leçon bi mu jàngoon ci léegi mu def ci waa ji waxtaan ak moom pour lu ñuy def ba boole seeni intérêt waaye mënu ko woon convaincre bi mu waxee ba àggal waa ji ni ko lan nga bëgg a tuddee société bi mën ko sa tur laa koy tuddee ci sensé la waa ji wàcc ni ko ñëwal sama nit ñu waxtaan ci pour fàttali Dale Carnegie moo nekkoon ki gën a riche ci histoire Amérique li ko mayoon loolu mooy respecté gi mu respecté turu ay xaritam ak ñi muy liggéeyandoon nit ñi dañuy fonk seen tur bu baax a baax te dañ koy jéem a saxal ci xelu ñeneen ñi moo waral ngay gis borom alal yi di fay artistes yi alal yu bëri ngir di tudd seen tur Napoléon III da doon wax ni mën naa jàpp tur képp ku mu waxtaanal ni mu koy defee mooy dalay laaj sa tur ñaari yoon imaginer ki nga xam ni buur la mooy teg boppam loolu pour jàpp turu nit ñi lan xëcc ci misaal mi mu gën a jege xool ko ci sa bopp yow kan ngay gën a fonk ci ñaar ñii kenn ki sa tur day jaar bu la gisee ak ki nga xam ni boo ko nuyoo sax mënul jaar ci sa tur boo xamee réponse bi di nga xam bu baax lan la war a jaral nga jàpp turu nit ñi suñ benn directeur lu sañ wax ni daraan def buy génn Dakar di jàdd ci ñuy jaay ci tali bi di jënd ay sërite yu muy yóbbu mu am benn jigéen boo xam ne ci moom la daan jëndee chaque jour waaye chaque jour bu ñëwee da koy laaj turam ak santam bi mu ko waxee ay yoon mënu koo jàpp daf koo bàyyi jëndatul ci moom di jënd ci ñeneen ñi imaginer ni daf koo bàyyi jëndatul ci moom kese ngir mënul jàpp turam wala santam boo bëggee nit ñi bëgg la jëfeel troisième règle bi te mooy nga xam ni nit ki turam a ko dàqal baat bu mu mën a dégg quatrième bi mooy nekkal déglukat loolu day encouragé nit ki ngir mu wax ci boppam bàyyi xel ak déglu kii wax ak yow amul dara lu gën a mën a seetlu xolam loolu Dale Carnegie nee na benn étudiant daf ko nettali ni dafa jënd yére ci benn place mu am défaut bi mu demee di ko delloo mu fekk fa benn emploi boo xam ne nangu ko sax a déglu bi mu commencé di wax mu dagg ko ni ko jaay nañ ci yére bi ay junniy pièces te bii mooy première fois nit di ko jàmbat mu wax ko ci tomb dëgër comme si li mu ko bëgg a wax mooy da ngay fen nee na boobu dafa mer ba bëggul woon lu dul sànnil leen seen billet dem yoonam mu ni bi loolu amee directeur bi dégg ñu ñuy wax mu génn changé sama décision ci sensé ni mu ko defee mooy daf maa déglu ma wax ba àggal sa dëgguma nee na bi ma paree mënu ma nan nga bëgg ma def
damaa mujj garde yére boobu yemuma ci waaye damaa mujj nekk seen client fixe nee na bu ma dajewul woon ak directeur boobu dootuma mës a duggati ci place boobu suñ problème mooy ñun dañuy concentré wu ci li ñu war a wax ba duñ déglu li ñuy wax benn waaye buy def ay interview day wax ni personnalité yu mag yi dañ koy wax chaque jour ni ku leen di déglu normal moo leen gënal fuuf kuy wax ak ñoom mu ni mën a déglu nag bokk na ci jikko yi gën a raar ci jikko yu baax yi boo bëggee nit ñi sore la xeeb la jëlal ma jox la secret bi bul déglu kenn del wax ta bul arrêté képp kuy wax dagg ko ndax gënu laa muus kon lan moo war a tax nga yàq sa temps ci di ko déglu foo dem nag am na nit ñu mel noonu li ci gën a yéeme nag mooy nit ñooñu dañuy yëg seen bopp dañuy jàpp ni ñoo féete kaw ñëpp benn borom xam-xam day wax ni nit yi nga xam ni boppam rek lay xalaat égoïste la pour réer la même ba amoon diplôme yi gën a kawe ci àdduna bi boo bëggee nekk ku mën a waxtaan nag fexee la doon ku mën a déglu boo bëggee am importance nag joxal nit ñi importance laajal ki ngay waxtaanal question yoo xam ne da ciy sawar a tontu encouragé ko ci muy wax ci boppam ak ay réalisation da nga xam ni nit ki day intéressé wu ci boppam doo fuuf li muy intéressé wu ci yow ak say problème benn bëñam buy metti moo ko gën a ñor ak junniy nit yi faatu ci beneen réew xalaatal ci loolu da nga ciy bàyyi xel balaa ngay werantee teg kenn boo bëggee nit ñi bëgg la appliquer 4e loi bi te mooy doonal déglukat nga encouragé ñeneen ñi ci ñuy wax ci seen bopp 5e bi mooy waxal ak nit ki ci li mu intéressé wu wala li mu bëgg bokkoon na ci secret Theodore Roosevelt te moo nekkoon président États-Unis ci bii jamono kani da daan gëstu ci lépp luy intéressé ki muy jëflanteel ku ko xam nee na moo xam ki koy seet si sàmmkat la wala yarkatu fas la wala politicien la mbaa diplomate Roosevelt da daan waxtaan ak ñoom ñëpp ci seen domaine ngir di jàng mbir yi nga xam ne ki koy seet si ci la intéressé wu parce que Roosevelt dafa xamoon comme ni ko njiit yëpp xamee ni yoon wi nga mën a jaar pour àgg ci xolu nit ci mooy nga waxtaan ak moom ci mbir yi mu bëgg képp koy waxtaanal ci mbir yi mu bëgg mën na laa jox taam yëpp te day am cofeel bu rëy ci yow boo bëggee nit ñi bëgg la jëfeel 5e règle bi te mooy waxal ak nit ki ci li mu bëgg 6e bi mooy fexeel ba nit ñi yëg importance bi ñu am ñoom loolu mooy tax nit ñi bëgg la ci saas Dale Carnegie nee na benn bis bi doon imprimante lu benn lettre mu gis ni emploi bi koy defal loolu dafa stressé wu mu wax ci xelam ni dinaa fexe ba kii bëgg ma pour mu bëgg ma nag faa mu wax ko lu ko neex paaj sama bopp waaye ci boppam moom ma laaj sama bopp lan laa war a wane lu ma neex ci moom question boobu nag tontu ko yombul surtout ci koo xam ne yaa ngi koy soog a gis mu ni bi ba seetantalee nag gis naa lu ma neex ci moom ma ne ko aka neexoon ma am karaw gu mel ni sa gëstu nee na bi mu ko waxee loolu waaje xool ko ree kontaan mu ne li ma ci gane mooy yëg naa ne defar naa journée waajooju saa may xaar ci moom benn retour fukki junni at ci ginnaaw philosophie dañ doon gëstu ci relation nit ñi bi ñu résumé seen gëstu yooyu yëpp ñu andul ñu benn règle te mooy jëflanteel ak nit ñi ni nga bëgg ñu jëflante ko yow loolooy li olof di wax ni caq natal ci sa baat booy jëflanteeti ak nit xalaatal baat bii te mooy joxal nit ki li nga bëgg mu jox la ko defal loolu chaque jour ak fépp fu mu mën a doon képp koo gis nag day jàpp ni moo ëpp importance ba ci sax xeet boo gis day jàpp ni moo ëpp importance beneen xeet moo tax boo bëggee àgg ci xelu nit ki faaw nga wan ko ni am na importance ci yow dëggantaan borom téere bi nee na am na benn waay bu bokkoon ci ñu doon def formation ci moom bi ñu jàngee base bi mu wax leen ni ku nekk ci ñoom na dem essayer ko bu ñëwee wax ñu résultat mu dem di seeti ay mbokki jabaram bi mu demee fekk fa benn màgget boo xam ne bàjjenu ndaw si la mu wax ci xelam ni pourquoi pas mu commencé ak mère boobu mu commencé di wax kontaanam ak rafetaayu kër gi ñu nekk kër gi nga xam ne mère bi moo ko tabaxoon ak jëkkëram ci jamono yu yàgg waa ji wan ko mbégteem ci kër gi dem ba ne ko ak a neexoon ñuy tabaxee kër yi comme nii ba léegi mère bi dafa kontaan ci loolu ànd ak waa ji di wër ak moom ba wan ko kër gi yëpp pour résumer histoire bi ñu paree mère bi may ko oto bu bees boo xam ne jëkkëram a ko jëndoon yàggul dara mu gaañu mu gàntu mère bi forcé ko ni ko yow laa koy may parce que am nga considération ci mbir yu am valeur yi nga gis ni mère bi ak li muy màgget yëpp mu ngi soxla ku ko jox considération ak importance benn waay nee na dafa mos a gis kuñ jàpp ndax ay jabar yu bëri gañe na xolu 2 fukki jigéen ak ñett ak seeni bee nee na bi mu ko laajee lan mooy secret ba tax jigéen ñi bëgg ko daf ko ne amul benn secret lépp lu muy def mooy di waxtaan ak jigéen ñi chaque jour ci seen bopp ñoom ni mu valable ci jigéen ñi nag noonu la valable ci góor ñi benn borom xam-xam nee na waxal ak nit ki ci boppam boo bëggee mu déglu la ay heure boo bëggee nit ñi bëgg la jëfeel 6e loi bi te mooy fexeel nit ki yëg importance bi mu am moom amul kenn ci àdduna ku bëggu la mën a convaincre nit ñi convaincre képp ku mu gis ci lépp lu mu bëgg loolu la ñu Dale Carnegie indil ci 12 principes yoo xam ne boo ko jëfee mën ngaa convaincre képp ku mën a doon ci lépp loo bëgg essayé naa ko man en personne mu ndox ak man ñeneen ak ñeneen essayé nañ ko mu ndox ak ñoom toppal vidéo ba mu jeex nga essayé ko yow it maa ngi lay garanteel ne dina ndox ak yow toute façon commentaire yaa ngi fi bu ndoxul ak yow mën ngaa ñëw weddi ko 2e partie livre bi ñuy wax comment se faire des amis et influencer les autres ko bind tudd Dale Carnegie bu dee seetaane ko première partie bi ñu ngi lay conseil nga dem seetaani ko dina gën a tax nga comprendre téere bi ak fu mu jëm dinaa la defal lien bi ci description vidéo bii balaa ñu ciy ñëw ñu lay fàttali nga abonné ci chaîne bi boo ko defee ba pare nga aimé vidéo bi
pour ñu mën a xam ñaata nit ñoo intéressé wu ci livre yi ba xam dañ koy continuer wala déet. Première principe bi mooy bul werante. benn yoon rek moo am pour nga gañe ci werante mooy nga bañ cee dugg moytu ko comme ni ñuy moytoo jaan. 10 werante yoo jël 9 yëpp fi mu mujj mooy ku nekk da ngay jàpp ci li nga jàppoon jàpp ne loolu rek mooy dëgg. mënoo gañe ci benn werante ak nu mu mën a demee da ngay perte moo xam jàpp nga ne da ngaa gañe wala dañ laa gañe lu tax. léegi nañ jàpp ni yaa gañe ki ngay weranteel daaneel nga ko ba ay layam yëpp jeex wane nga ni muusul wala amul importance bi nit ñi foogoon. man ngaa kontaan jàppe sa bopp jàmbaar waaye xalaatal ban jeexital la loolu di bàyyi ci keneen ki. loolu mën naa tax mu xeeb boppam parce que jam nga dignitéem waaye loolu est-ce que dina tax mu bëgg la wala mu fekk si la ci sa gis-gis déedéet. benn proverbe bu day wax ni nit boo ko bëggee forcer pour mu gëm dara day gën a jàpp ci li mu gëmoon. mën naa am yaa nekk ci dëgg ci li ngay werante waaye doo mos a am ndam ci changer gis-gisu keneen ki ak loo mën a wax day jàpp ni yaa nekk lu ci dëgg. Dale Carnegie nee na expérience am jàngal na ko ni mën ngaa am lépp loo bëgg ba mu des changer ngëm-ngëmu nit ak ku mën a doon ak loo muus boo ko bëggee teg ci xeexu làmmañ. bu daa day wax ni mbañeel du jeexal mbañeel waaye bëggante moo koy jeexal. werante du jeexal werante waaye jéem a comprendre gis-gisu keneen ki moo koy jeexal. boo bëggee convaincre nit ñi ci sa gis-gis jëfeel premier principe bi te mooy ni bul werante ak kenn. deuxième bi mooy wane respect ci gis-gisu ñeneen ñi te bul mos a wax nit juum nga. Theodore Roosevelt bi mu nekkee président Amérique daf doon wax ni bu mënoon a nekk ci dëgg 75% kon bu boobaa am na réussite bu gën a kawe bi mu doon yaakaar. bu fekkee loolu mooy réussir ku bokk ci ñi gën a fës ci 20e siècle bi kon lan la war a doon ci man ak yow. bu fekkee mënoo assuré ni tout le temps yaa nekk ci dëgg kon lu tax ngay wax nit ñi ni ñoo juum. man ngaa xam ne nit ki juum na boo dégloo ni mu waxee wala nga seetantal ay mbiram waaye boo ko waxee ne juum na ndax yaakaar nga ne dina ko nangu déedéet. bu boobaa day jàpp ni dangaa xeeb xelam ak gis-gisam day tax mu jàpp ni da nga ko humilier day taxaw attaqué la pour delloo la loolu mu jàpp ni humilier la te du mos a changer gis-gis boobu. bu la neexee sax dellul ci philosophie Platon waaye loolu du changer virgule ci gis-gisam c'est parce que dangaa jam dignitéem. bul commencé say wax ci baat yu mel ni dinaa la leeralal nangam parce que loolu li muy firi mooy maa la gën a musta dinaa la jàngal leçon bu tax nga changer sa gis-gis. loolu day tax nit ki déclarer la guerre balaa ngay wax li nga bëgg a wax. doo ko mën a wax dara lu dugg ci boppam même ci jàmm ak dal changer gis-gisu nit ki dafa jafe. kon lan moo tax nga bëgg a gën a compliquer mbir yi. boo bëggee leeral dara bu ko wanee directement def ko ak capacité ak woyof ba kenn du seetlu ni sax def nga ko. faaw nit ñi jàng ci yow comme jànguñ dara ci yow. benn borom xam-xam dana woon doomam gën a la mus ñëpp boo ko mënee waaye bu leen ko mus a wax. Socrate daf ni woon lenn rek laa xam-xam bu leer mooy ne xawma dara. Dale Carnegie day wax ni xam naa ne mënumaa gën a mus Socrate moo tax ma bàyyi di wax nit ñi juum nañ te loolu jural na ma résultat bu baax. doo dugg ci ay problème boo nangoon ni juum nga te loolu day jeexal bépp werante. day tax ci ngay waxal ubbeeku mën naa tax mu avoué ni moom it mën naa juum. borom téere bi day wax ni bu fekkee dangaa bokk ñi bëgg di wax nit ñi ni juum nañ déglul baat yi Robertson wax. mën nañoo changer suñ bopp ak suñuy gis-gis sans problème waaye saa buñ gëmee dara ñu ne ñu juum ngeen dañuy gën a jàpp ci loolu te duñ ci dellu ginnaaw lu toll ni pepp karaw. bu ñu xasee gëm dara dañ koy défendre ba kenn du ko mën a dindi ci ñun parce que dañuy jël loolu lëkkale koog suñu dignité ak suñu importance. boo bëggee convaincre nit ñi ci sa gis-gis jëfeel deuxième principe bi te mooy respecteel gis-gisu nit ñi te bul wax kenn juum nga. troisième bi mooy boo juumee nagul sa njuumte. Dale Carnegie nee na dafa am bis mu doon doxantu ànd ak xajam waaye dëgërul xaj bi masque wala seen mu dajeeg benn policier mu xamal ko ne loi bi day bañ loolu te bu ko defaatee dina ko yóbbu ci justice bi. Dale nee na ma ni ko xaj bu ndaw la yaakaar naa mënul gaañ kenn mu ni ko loi xamul yaakaar naa bàyyi ko mu dem ni ko bu mu amati. waaye nee na ma dëgër bopp defaat ko dajawaat ak même policier bi avant policier bi di wax ma njëkkantoo ko ni ko maa juum tere woon nga ma ko oomu benn lay. policier bi ni ko garaawul xaj bu ndaw la mënul gaañ kenn. nga gis ni lim ko bañ a doon yoon bee nangul na ko tey ndax lim nangul boppam ni moo juum. xool ko yow ci sa bopp nan ngay def ak nit ki juum nangul boppam ni moo juum. bu ñu nekkee ci dëgg nañ jéem a xëcc nit ñi ci suñ gis-gis ci teey ak nooyal. bu ñu juumee nag te bëri na lu ñuy juum nañu dëggu ak suñ bopp nangu ni juum nañ sans hésiter. loolu du yem ci indi résultat bu baax kese waaye day tax nga yëg bànneex boo xam ne doo ko yëg boo doon jéem a layal sa bopp. Wolof day wax ni lu la jàmm mënta may aw ay du la ko may. boo bëggee xëcc nit ñi ci say xalaat jëfeel troisième règle bi te mooy boo juumee nangul sa njuumte. quatrième bi mooy commencer ak nit ñi ci façon bu dal te bul utiliser violence. boo meree sotti sa mer yëpp ci ki ngay waxal. mën ngaa yenneeku mën ngaa oyof waaye lan lay bàyyi ci ki ci des ndax yaakaar nga ni dina am yëg-yëg boobu comme yow ndax yuuxu gi nga koy yuuxu dina tax mu d'accord ak yow
benn waaye yi nii bu ñuy wax Rockefeller mu jiite woon ab entreprise ay emploi am doon demandé fay gu gën a bëri loolu jur ay manifestation yu tar ay bal tàkk ci ba am ñu ci gaañ Rockefeller jël décision convaincre employé yi ci xalaatam mu passé ay semaine ci jigéen leen ak di leen nemmeeku di wax ak ñoom ci dëgg ak dal loolu dafa andiwaat ak dal ci entreprise bi ba ñu doon manifester dañoo delluwaat ci seen i liggéey saa ñu wax benn baat wala ñuy yokkulu seen salaire yi nga xam ni moo taxoon ñu rey seen bopp. diglul commencement discours bi mu def nga imaginer ni ñi muy waxal mooy ñi ko bëggoon a faagaagal ay fan yu néew ci ginnaaw. kontaan naa trop ci daje ak yéen ginnaaw bi ma leen seetsee seen i kër gisanteeg seen i soxna ak seen i doom tey dañuy daje comme ay xarit pas comme ay jàmbur sama nekk fii tey day aju ci seenu baax seenu rafetal ak seenu rafet njort bés bii tey mooy bés bi ma dàqal ci sama dund te dinaa koy fàttaliku fekk maa ngi dund lii misaal la pour wan la ni ñuy soppee noonu xarit bu la nit xasee bañ mënoo fexe ba xëcc ko ci sa côté ak idée yoo ko mën a tegal nit ñi kenn du leen forcer ci ñu gëm la wala nga forcer leen ci ñu gëm dara waaye mën nga leen a jiite boo làmboog lewet ak diplomatie yàlla def ni woon yonent bi yërmaande gi ma def ci yow moo tax gan nooy ci jullit ñi waaye boo nekkoon ku dëgër koo xol ba tey nit ñi tasaaroo nan daw la Lincoln dafa doon wax ni toq bu lem mën nga cee rëbb ci ay weñ lu ëpp li nga mën a rëbb ci bëri ko xeet noonu la demee tamit ci nit ñi boo bëggee sa ci nit ki ci sa côté convaincre ko ni xaritam bu jigéen nga boo bëggee convaincre nit ñi ci sa xalaat bul fàtte utiliser 4e principe bi te mooy commencer rek nit ñi ci façon bu dal te bul utiliser violence 5e bi mooy fexeel ba nit ki wax waaw ay yoon loolu mooy li ñuy tuddee secret Socrate benn boroom xam-xam day wax ni déet bokk na ci barrières yi gën a compliqué nit ki bu xësee wax déet dignitéem da koy pousser pour mu sax ci déet googu mën naa yëg ni sax juum na waaye du tax mu dellu ginnaaw parce que dignitéem moo ko dul may loolu moo tax li gën mooy nga commencer ci côté positif ki mën a wax dëgg mooy ki mën a am ay waaw yu bari ci tontu yi ñu koy tontu nit ki bu xësee wax waaw ay organam day ubbeeku pare pour dékku contrairement ak déet moo tax boo fexee ba nit ki wax waaw ay yoon am nga meilleure chance pour gagner attention James Emerson daf doon liggéey ci benn banque nee na dafa am bés benn waay ñëw fa pour tijji compte mu jox ko fooy bi mu war a remplir mu tontu yenn questions yi bàyyi yeneen mu ni lu naturel la woon ma ne ko boo tontuwul yëpp banque bi du la tijjil compte waaye xam naa ne tontu boobu du ko neex te mën na faa jaare bàyyi banque bi ba faaw ma ni naa ci dem ak xel naa fexe ba mu wax waaw ay yoon man d'accord ak moom jëni ko question yi nga tontuwul du force nga ko war a tontu waaye nañ jël misaal tey boo ubbi woon compte ñaanu mu ko yàlla bu la dara dalee ndax bëggoo ñu jox xaalis boobu say mbokk mu ni ko waaw ma ni ko ndax jàppoo ni li gën mooy nga jox ma turu ki nga bëgg sa alal dem ci moom bu boobaa mu ni ma waaw bi waa ji xamee ni question yi ma koy laaj pour intérêt la dafa commencé di ma jox réponse yi ma soxla yëpp yëmu ji dafa ubbi laaleel yaayam tontu question yi ko concerné yëpp Emerson nee na bi mu commencé wax waaw rek laa gis ni waa ji fàtte na wuute yi nekkoon suñu diggante yëpp mu tontu question yi ma soxla yëpp sans ma laal dignité mat na 25 siècle bi Socrate faatoog léegi waaye terewul mu bokk ci philosophe yi ëpp xam-xam bokk ci borom xam-xam yi gën a màgg ci àdduna bi lan moo doonoon secret ci convaincre nit ñi ndax daan wax nit ñi ni juum nan déedéet Socrate du koy def loolu yoon bi ñuy wax secret Socrate day basé wu ci xëcc ci nit ki ba mu wax waaw daan laaj ay question yu daan poussé ki muy waxal ci mu wax waaw daan laaj ay question yuy tax ñu dëppoo xalaat noonu lay continuer ak yow ba nga àgg ci nangu li nga xam ni moom nga doon bañ ci commencement bi beneen yoon boo bëggee wane sa muus bëgg a wan nit ki ni juum na fàttalikul secret Socrate nga laaj ci ngay waxal question yu muy tontu waaw boo bëggee convaincre nit ñi ci say xalaat toppal 5e principe bi te mooy del laaj question yu ñu lay tontu waaw juróom-benneel bi mooy bàyyil nit ki mu wax ci boppam bul bàyyi égoïste ki la jiital ba nga dagg keneen ki pour wax ci sa bopp bu ñuy waxtaan dañuy bëgg di wax ci suñ bopp lu bari waaye li nga war a xam mooy ni ngay bëggee di wax ci sa bopp ki ngay waxalit noonu la koy bëggee dafa am benn société bu doon recruter ay emploi mu am benn waay bu déposé waaye balaa ñu koy woo entretien dafa jël temps def ay recherche ci société bi ak borom société bi biñ ko woowee entretien mu wax chef bi ni kontaan naa lool ci jëflanteeg seen entreprise bi nga xam ne bokk na ci yi gën a màgg ci secteur bi est-ce que dëgg la ni bi nga koy créé 28 ans nga am te booba benn néeg rek nga am mooy sa bureau comme ni nga xamee ni képp ku réussir lay bëgg a waxtaan ci jaar-jaaram waa ji moom it noonu la def di ko nettali ay jaar-jaaram yu tar ak ni mu commencé yorul woon lu dul $450 ak ni mu rayantee ba weesu début yëpp ak fi mu àgg tey ba waa dëkk bi ku ci soxla ay conseil di ñëw ci moom nee na bi mu paree ci nettali bi mu laaj ma samay compétence ma wax ko mu woo secrétaire bi ni ko kii lañ doon wër jël gi waa ji jël temps ci gëstu ci société bi ak déglu gi mu déglu borom société bi mu wax ci boppam looloo ko may impression bi waa ji am ci moom
nit ñi dañuy yëg seen importance bu ñu gisee ni ñoo la féete kaw te intéressé wu nga ci seen histoire waaye booy wax ci sa bopp ak say réalisation lu bëri dañuy jàpp ni yaa leen ëpp importance bu ko defee loolu day jur iñaan ci ñoom kon bul fësal say réalisation ba mu ëpp dangaa war a oyof wàcc sa bopp bés day ñëw ñun ñëpp ñu dee te lépp luñ fi def am na ko mos a def te keneen dina ko defaat boo bëggee convaincre nit ñi ci say xalaat jëfeel 6e règle bi te mooy bàyyil keneen ki wax ci boppam 7e bi mooy bàyyil ci ngay jëflanteel mu jàpp ni xalaat bi xalaatam la Dale nee na benn élève am dafa seetlu ni ci entreprise am gars yi amatuñ sawarte ci liggéey bi mu woote benn réunion laaj leen lan bëgg ci moom biñ ko waxee ba pare mun leen dinaa def loolu lépp waaye wax leen na man lan laay xaar ci yéen ñu commencé di ko limal mbir yu mel ni xëy heure wàcc heure jàppalante ci seen biir loolu def ci ñoom yaakaar bu bees andi yokkute bu rëy ci li entreprise bi daan gañe amul kenn ku bëgg ñu lay jaay dara par force wala ñu lay digal dara li ñuy gënal mooy ñu sentir ni dañoo jënd ci suñ coobare bopp dañoo liggéey ci suñ coobare bopp dañuy bëgg di yëg ni ñoo xalaatal suñ bopp defal suñ bopp benn waaye ngi nii bu doon defar ay tableau mu doon jublu ci entreprise yi mu xalaat ni war na leen a intéressé pour mu jaay leen ko nee na kenn musuma bañ a recevoir waaye kenn musu cee jënd ci man ginnaaw bi mu ko defee nag lu mat 150 fois yëpp échec mu xam ni jot na mu jàngataat nit ñi ak seeni bëgg-bëgg mu am xalaatu jël yenn ci ay tableau yi mu commencé woon yóbbu ko ci borom entreprise yi ci képp kum dem danaa la damaa bëgg nga rendre ma benn service boo xam ne mën nga ko te mooy ni tableau yi dama koo commencé àggagul ma bëgg nga àggaleel ma ko ba nga xam ne dina la neex fu mu dem ñu ni ko bàyyi ko fi quelques jours nga dikkaat après mu dikkaat ñu wax ko niñ ko bëggee mu àggalee ko noonu ñu jënd yëpp yemuñu ci waaye dañoo continuer de commander waat yeneen yoo xam ni ñooy joxe seen xalaat ci defar gi mu ni erreur bi ma def mooy bu njëkk dama ko daan defar comme ni ma ko bëggee waaye léegi dama koy defar comme niñ ko bëggee bu njëkk man maa daan dem di jaay waaye léegi ñoom ñooy ñëw di jënd parce que dañuy jàpp ni ñoo ko defaral seen bopp maanaam seen xalaat la moo tax boo bëggee convaincre nit ñi ci say xalaat toppal 7e principe bi te mooy bàyyil keneen ki mu jàpp ni xalaat bi xalaatam la 8e bi mooy jéemal a nekk place keneen ki pour mën koo comprendre benn borom xam-xam day wax ni taxawal 1 minute nga xalaat ni nga intéressé woo ci say mbir nga méngale koog ni ngay intéressé woo ci mbiru ñeneen ñi amal certitude ni ñëpp comme noonu la ñuy xalaatee même yëg-yëg boobu la ñuy am boo xamee loolu avancé nga bu baax ci sa jëflanteeg nit ñi réussir ci jëflanteeg nit ñi mi ngi aju ci comprendre nit ñi ak jéem a nekk seen place benn professeur day wax ni baagante ci sama buntu employé 2 heures de temps di dama ko ñëw balaa may jàkkaarloog moom moo ma gënal ma jàkkaarloog moom te woo ma idée ci li mu bëgg a wax ak réaction ak lan moo ko ñor ak lan moo koy poussé boo bëggee changer nit ki da doo indi mbañeel appliquer loi bi te mooy jéemal a nekk place nit ki pour comprendre ko 9e bi mooy respecter xalaatu ñeneen ñi te nga am yërmande ci ñoom ak seeni bëgg-bëgg boo bëggee am wax yoo xam ne day jeexal bépp werante da lay dindi ci sentiment yu bon day tax nit ki déglu la ni mu waree waxal nit ki ngay waxtaanale du ma la yedd du ma la gisé bu ma nekkoon sa place li nga def laay def tontu bu mel noonu mën naa dalal ki ëpp ay problème dina tax mu oyof dina am envie wax ak yow te à 100% boo nekkoon place am def ni moom ñu jël misaal ci El Capone imagineel nga amoon même yaram même xel même sentiment yi mu amoon nga yaroo ci même environnement bi mu yaroo am même expérience bi mu am ci ay crimes yu dul jeex bu boobaa ni moom ngay mel carrément lenn rek moo tax nekkoo rabu àll tey mooy yàlla bindul say waajur ñu nekk ay rabu àll lenn rek moo tax doo lekk ay insecte mooy ni juddoowoo ci dëkk yi ñu koy lekkee li ëpp ci li nga nekk tey nekkul sa njàmbaar kon bàyyil xel ni ki ñëw ci yow mer méritoowul nga koy siise li mu mérité mooy nga yërëm ko ci li mu nekk ñett ñoo jël ci ñeent ñoo dajeel dañoo mar ku leen yërëm ak ku leen considéré jox leen yërmaane boobu ñu jox la seen mbëggeel ak seen respect ñu bëri ci jeunes yi dañuy ëppal lool ci victimisé wu ci li ñu dund wala ay feebar yu leen dal entre parenthèse loolu faiblesse la waaye loolu dañ koy def pour nit ñi yërëm leen moo xam dëgg la wala du dëgg waaye lu bari la ci àdduna bi boo leen bëggee socc ci sa côté jox leen yërmaane boobu ñuy wër boo bëggee convaincre nit ñi ci say xalaat jëfeel 9e principe bi te mooy respecter xalaatu nit ñi da nga am yërmaande ci ñoom ak seeni bëgg-bëgg 10e bi mooy jaaral nit ñi ci seen noblesse boo bëggee changer li nit ki jàpp dimbalikul ci noblesse am bu fekkee da ngaa jàpp ne day jafe ci wàllu liggéey jëlal misaal bi benn waaye ngi nii bu doon loué ay appartement mu loué benn waay bu naqari direct mu koy menacé ne day génn kër gi dem yoonam te boobu dale biñ juboo woon desoon na 4 mois mu waroon a fay mois bu ne $55 ak loolu lépp mu ne day bàyyi kër gi dem sans mu respecté contrat bi ñu signé borom kër gi nee na xamoon na ni période boobu bu waa ji bàyyee kër gi dem du ko mën a loué waat ci jamono boobu te bu boobaa dina perte $220 nee na mënoon naa koo fàttali contrat
yëgal ko ni bu génnee kër gi day fay des ci contrat bi wala ñu dem ci yoon. waaye damaa xalaat ni naa jël décision wax ak moom ci beneen anam. nee na ma ne ko xam naa sa histoire waaye mënumaa gëm ni dangaa bëgg a bàyyi kër gi dem ndax am naa expérience ci nit ñi te jàpp naa ni bokk nga ci ñi fonk seen kàddu moo tax dama lay ñaan nga xalaataat après nga wax ma sa décision finale boo décidé dem ma fekk si la ci bàyyi sama àq ci contrat bi ñu signé xam ni maa juum ci ni ma la considéré waaye ba fii maa ngi jàpp ne nit ku am kàddu nga décision bi nag ñu ngi ci sa loxo. nee na bi weer wi deeyee waajooju moo ñëwal boppam ba ci man fay lu yaasa xamal ma ni day continuer toog parce que dignité mooy mu respecté contrat bi mu signé. naka noonu boo bëggee dara jaaral nit ki ci noblesse am xamal ko ni ku wóor la wala ku dëggu la parce que nit ku nekk bëgg nga nit ñi jàpp ci ko yooyu ci yow nit ki ñëw pour nax la sax mën naa changer ab yi boo ko gëmloo ni ku jub la ku maandu la moo tax boo bëggee convaincre nit ñi ci say xalaat utiliser le 10e principe bi te mooy jaaral nit ki ci noblesse am. 11e bi mooy waneel say xalaat ci façon bu extraordinaire mu ni cinéma yi noonu la ñuy def rajo yeeg télé yi noonu la ñuy def pourquoi pas nga def loolu yow it booy xool publicité yi da ngay gis ni du ñu ñëw rek wan la mbir ni la jënd ko waaye da ngay gis ni dañuy indi ay nit ñu siiw ñu lay wan nan la ñuy jëfandikoo produit bi ak effet yi muy am ci yow après mu ni say xalaat tamit wanee ko noonu faawu nga fexee wuute ak ñeneen ñi. Les Brown day nettali benn histoire mu ni daf doon dox ci mbedd New York yi romb ay nit ñu bëri ñuy siraas ay dàll nee na ku ma romb mu woo ma pour siraasal ma gànt nee na ma dégg benn waay muy wax ci kaw di compter 97 98 99 bi may tolloog moom mu ni 100 rek téye ma ni man tey mooy sama anniversaire ma dogu woon ni 100e personne bi ma romb dama koy siraasal gratuit ndax nangu nga ma raxas sama sa dàll siraasal la ko gratuit ma ne ko bu dee gratuit d'accord naa waa ji raxas dàll yi ba mu set siraas ko ba mu rafet ma ne ko ñaata ngay faral di fayee ci lii mu ni ma $2 ma ne ko comme tey sa anniversaire la $5 a ngi nii nee na ma romb ko tuuti dikk mu commencé waat a wàññi 97 98 99 100 jàppaat keneen nee na ni mu fësalee xalaatam dafa wute lool ak ñeneen ñi moo tax mu nangu mu siiraasal ko naka noonu yow tamit fexeel ba bul bokk ak ñeneen ñi nooy wanee say xalaat boo bëggee convaincre nit ñi ci say xalaat jëfeel 11e principe bi te mooy waneel say xalaat ci façon extraordinaire. 12e bi mooy commencer ci concurrence. Charles Schwab dafa mus di visiter benn ci ay entreprise am pour fàttali Charles moom la Dale Carnegie di wax ni moom la mos a xam moom benn waay ci kuy fayee $1 million ci at bi mu ñëwee di visiter entreprise bi mu gis ne employé yi defuñu liggéey bi comme ni mu waree mu woo directeur bi laaj ko lu waral loolu mu ñu ko def ne lépp lu mu mën ak employé yi waaye taxul mu mën ci dara bi ñuy wax ci loolu fekk na équipe bu bëccëg bi di wàcc équipe bu guddi bi ñëwagul mu ni directeur bi alma crème mu jox ko mu laaj kenn ci ñu doon liggéey ci bëccëg gi ñaata ngeen produire mu ni ko 6 mu bind 6 bu rëy ci suuf équipe bu guddi bi ñëwee laaj ñu ni leen borom société bi moo bi ñëwoon moo ko fi bind mooy lim bi waa bëccëg gi produire ci suba gi bi mu ñëwee mu fekk waa guddi gi dindi 6 ba def fa 7 muy tegtale ni ñoom produire nañ 7 ci guddi gi loolu lañ def di concurrence ci seen biir ba bu ñu fa delloo ci guddi gi fekk fa 10 loolu la affaire yi commencé di dox ba société boobu nga xam ne dafa yeexoon dem ba ëpp production ci ay société am nee na amul dara lu gën a mën a sawarloo nit ki concurrence te li mu jubli ci concurrence bi mooy am bëgg-bëggu féete kaw bëgg-bëgg boobu mooy bi gën a efficace pour réussir loo borom yitte yi concurrence boobu la képp ku réussir di bëgg ndax opportunité la pour wane sa bopp wane sa féete kaw kon boo bëggee convaincre nit ñi ci say xalaat jëfeel 12e principe bi te mooy commencer ci concurrence. njiit mooy képp koo xam ne mën naa jeexital ci nit man leen a inspirer man leen a motiver man leen a changer saa mu indi mer wala mbañeel ñun ñëpp mën nañoo nekk njiit bu ñu xamee li war a nekk ci ñun pour ñu nekk njiit boo bëggee xam mbir yooyu nga soxla pour nekk njiit yaa ngi ci place bu baax bi. ñoo ngi ci 4e partie livre bi ñuy wax comment se faire des amis et influencer les autres ki ko bind tudd Dale Carnegie ci partie bii da lay indil 9 stratégies yoo mën a jaar ba yilif nit ki te doo utiliser violence wala nga indi mbañeel bépp stratégie bu ñu la wax dinañ la indil misaal ci ay nit ñu ko defee gis ci changement bu rëy ci seen dund. bu ñu paree ci partie boobu dinañ dugg ci 5e partie bi mu ciy wax ñeenti yoon yoo mën a jaar pour dund ko dal gu neex balaa ñu ciy ñëw ñu lay fàttali nga abonné ci chaîne bi ak nga aimé vidéo bi boo yaakaaree ni li ñuy def am na njariñ. 9 stratégies yoo mën a jaar ak nii ba yilif nit ki te doo indi mbañeel wala ngay utiliser violence. bi ci njëkk mooy commencer ci tagg nit ki te mu dëggu ci yow bu fekkee mënoo bañ a wan nit ki ni juum na jëlal yoon bii. dafa amoon benn producteur bu ñuy wax McKinley mu bokkoon ci ñi nekkoon candidat doon xëccoo Amérique en 1896 mu am benn jeune bu bokkoon ci parti bi bindal ko benn discours mais bu mu xoolee discours bi mu gis ni baaxul te faaw mu critiquer ko te bëggul a damm ay moralam wala muy wàññi engagement am ci parti bi mu ni ko discours bi nga bind neex na te am na solo
amul kenn ku mën a bind discours bu mel nii te am na ay cérémonie yu bëri yu méngoog sa discours bii waaye est-ce que yaakaar nga ni méngoo na ak jamono bii ñu toll respecté naa sa xalaat waaye damaa war a respecté itam gis-gisu parti bi léegi li ñuy def mooy dama lay jox ay points clés boo demee nga basé wu ci bind discours bi yónnee ma ko Dale Carnegie nee na discours boobu moo dàq ci discours yi ñu mus a def ci cérémonie kon boo bëggee yilif nit ñi wala nga jiite leen trop utiliser violence jëfeel première règle bi te mooy commencer ci tagg nit ki te mu dëggu ci yow deuxième bi mooy nan ngay critiquer nit ki te du la bañ Faire dafa mus a jaar ci benn ci ay entreprise am heure pause mu gis employé yi ñu toog ci biir di tox ñiy tuxee benn tableau ñu leen tiim buñ bind dañuy tere ko fi tox est-ce que dafa ñëw di leen xool leen tableau bi xanaa mënu leen a lire déedéet Charles du koy def loolu li mu def mooy dafa ñëw ci ñoom jox leen kenn ku nekk benn secret ñu leen di ngeen def lu rafet bu ngeen tuxoon secret yi ci biti ñoom xam nañ ne jàdd nañ yoon waaye kontaan nañ ci moom parce que mënoon na leen a yuuxu waaye defu ko daf leen sax jox cadeau pour ñu yëg seen importance ndax yaakaar nga ni mën ngaa bañ a bëgg kuy jëflante ak yow noonu John Wanamaker dafa mën a wéttiru di doxantu ci magasin benn bis mu gis client bu taxaw amul ku ko jaay booba employé yi ñoo ngi dajaloo di waxtaan ak reetaan Wanamaker waxu leen dara daf leen romb dugg ci biir jaay client bi mu woo kenn ci employé yi jox ko li waaju jënd pour mu paketeel ko daal di génn dem sans mu wax leen benn baat boo bëggee changer nit te doo utiliser violence du fay deuxième règle bi te mooy bul wan nit ci njuumteem directement troisième bi mooy commencer ci tudd say njuumte balaa ngay tudd njuumtey keneen Dale Carnegie day wax ni du métti ci yow nga dégg sa njuumte bu kii wax ak yow nangoo ni moom it day juum nee na dafa amoon sama benn doom baay boo xam ne 19 ans la am bi muy ñëw New York pour nekk sama secrétaire boobu amul woon benn expérience ci liggéey bi waaye tey bokk na ci secrétaire yi gën a mag am na bis ma dem ba koy critiquer xalaataat wax sama bopp ni defal ndànk Dale kii say at mën naa doublé atam te yaa ko ëpp expérience fuuf ci liggéey bi kon nan nga mën a yaakaaree mu am même xam-xam ak même gis-gis bi nga ci am yow defal ndànk nga xalaat nan nga meloon bi ngay am at yim am moom ma xam ni moo ma tane woon fuuf bi may am 19 ans foofu laa jógee saa bu ma ko bëggee bàyyi loo xel ci njuumte bu mu def dama naan ko def nga erreur waaye yàlla seede na ni gënul garaaw yi ma doon def may toll ni yow ba léegi damay am njàqare ci tooxi doone yi ma def looloo tax amatuma envie critiquer la wala may critiquer keneen ku mu mën a doon waaye est-ce que gisoo ne doon na gën a baax boo defoon nangam ak nangam boo bëggee changer nit ñi te doo utiliser violence di feel troisième règle bi te mooy commencer ci tudd say njuumte balaa ngay tudd njuumte keneen quatrième bi mooy defal proposition waaye bul joxe ndigal amul kenn ci ñun ku bëgg ñu lay digal li ngay def Dale nee na dafa doon waxtaan ak benn jigéen bi muy bind téere bi mu ni ko moom bi muy bind ci Owen dafa waxtaan ak benn waajoo xam ne def naa ak moom 3 ans mu ni ko 3 ans yooyu mu def ak moom yëpp musul dégg mu jox kenn ndigal chaque instant daf daan joxe ay proposition musul wax kenn ni defal nangam fi muy wax nii rek mooy Owen entrepreneur la woon diplomate Amérique la woon nekkoon na itam ci comité international ak loolu lépp nee na musul wax nit defal nangam wala bul def nangam li mu daan wax mooy baat yu mel ni bàyyil xel nangam ak ndax yaakaar nga ni nangam dina baax wala du baax bu daan dicté kenn pour mu bindal ko lettre bu paree da ko daan laaj lan moo ci sa gis-gis bu musaan di lire discours ñenn ci ñi ko daan jàppale daf daan wax peut-être bu ñu ko defee woon ci façon bii mooy gën daf daan jox nit ki toujours opportunité wu mu defal boppam gis-gisam bàyyi leen ñuy jàng ci seeni njuumte saa mu dugg ci directement méthode bu mel noonu day yombalal nit ki mu corriger boppam da koy sàmmal dignitéem day tax mu yëg importance am day tax nit ki du égoïste ci xalaatam wala muy dëgërante bopp boo bëggee changer nit ki te doo utiliser violence defeel quatrième règle bi te mooy joxeel ay proposition te bul digle cinquième bi mooy bàyyil keneen ki mu sauver dignitéem en 1922 la Turquie réussiroon ndàq japonais yi ñu génn seen dëkk ba faaw bi ñu leen gañee ba seen ñaari général yi jëm ci dëkk bi Mustafa Ataturk nekkoon pour jébbalu ji population Turquie bi dañoo génn di leen rëbb ak a móolu waaye Ataturk moom deful loolu li mu def mooy da leen a nuyu dalal leen ni leen toog leen xam naa ne sonn ngeen mu jéem leen a wàññil mettitu ngañaay gi ni leen guerre ab jeu la buy mamp amaana kiñ ci gañe sax tane ci gañe même ci victoire Ataturk fàttewul règle bi te mooy bàyyil keneen ki mu sauver dignitéem ñun nag dañuy faral di soxor ak sentiment ñeneen ñi dañuy gëstu seen njuumte dañuy menacer dañuy critiquer xale yi wala sax employé yi ci kanamu ñeneen ñi saa ñu bàyyi xel sax ci guum bi muy bàyyi ci ñoom te moo ne boo xalaatoon tuuti wala nga déglu ko di nga comprendre gis-gisam bàyyil xel loolu boo bëggatee jubbanti koy jëflanteel boo fekkeetee histoire nga bëgg a jubbale ñi ko séq xoolal mbiriñ dëppoo nga encouragé ko ak lu mu mën a demee bul ni kenn yaa nekkul ci dëgg boo bëggee changer nit ñi te doo utiliser violence jëfeel 5e loi bi te mooy bàyyil keneen ki mu sauver dignitéem
sixième bi mooy nan ngay motiver nit ki ci liggéey. Dale Carnegie day wax ni buy xoolaat dundam day gis ni ay tagg yu ndaw bokk na ci li changé dundam. yaakaar naa kenn ku nekk ci ñun am na lu tagg changé ci sa dund. histoire dafa fees dell ak ay misaal yu wane ni tagg day indi jeexital yoo xam ne kéemtaan lay doon. benn xale ngi nii boo xam ne 10 ans la amoon. reebam moo doonoon mu doon waykat waaye proviseur bi ko doon jàngal musique te koo découragé loo woon. ni ko mënoo nekk waykat amoo benn talaatu sa baat neexul. waaye terewul yaayam ji nga xam ne baykat la woon bu ñàkk moo ko defal encouragé ko. gëmloo ko ni mën na koo def daj doone fayal ko pour mu continuer ay cours yi musique am. tagg googu ko mère bi tagg ak encouragement boobu moo changé dundam ba faaw. xale boobu tey am nañu jàpp ni mooy meilleur chanteur de tous les temps. ñu koy wax Enrico Caruso. beneen xale gi nii boo xam ni moom it affaire yi dafa dëgëroon ci moom. mu doon liggéey boo xam ni bëgg ko woon. benn bis mu bind lettre directeur bi ko doon jàngal. di ko jàmbat ay mbiram àgg ci ba ne ko day xaru noppalu. directeur boobu gëmloo ko ni ku muus la te mbiram dina mus a neex. mu proposé ko jël ko comme jàngalekat ci école bi mu d'accord. tagg googu ko directeur bi tagg moo changé àddunaam ba faaw. xale boobu bind na 77 livres gagné $1 million ci ay livres am. kooku mooy ki ñuy wax George Wells. mën nañoo changé nit ñi bu ñu yëngalee ci ñoom sentiment nit yi. loolu day tax ñu mën a génne liy nëbb ci ñoom. nit ku nekk am na ay compétences yu jéggi dayoo yu nekk ci moom. waaye en général dañuy échec ci utiliser ko. boo bëggee changé nit ki te doo utiliser violence defee 6e règle bi. te mooy taggal nit ki ci avancement bu ndaw bu mu def te mu doon dëgg ci yow. 7e bi mooy joxal nit ki place bu kawe ndax mu réagir comme noonu. benn boroom xam-xam day wax ni mën ngaa fexe ba nit ki topp la ci lu yomb boo respecté ay capacité am. boo bëggee nit ki yëkkatiku ci benn secteur. waxtaanal ak moom comme si jikko bi ñu soxla ci secteur boobu bokk na ci ay jikkoom yi gën a fës. boo bëggee def ci nit ki benn jikko wan ko ni jikko boobu mu ngi ci moom. teg ko place bu kawe bu boobaa dina def kéem kàttanam ba du tas sa yaakaar. Dale day nettali benn histoire ci téere bi mu ne dafa amoon benn xale bu jigéen bu daloon ci benn hôtel. mu fekk fa benn jigéen bu fay liggéeyee waaye mu xawoon a bàyyi boppam. ndax critique bi ko nit ñi daal critiqué ba mu découragé wu ci boppam. nee na benn bis mu may indil lekk ma ne ko Marie xamoo sax trésor bi yàlla def ci yow. mu taxaw lu yàgg xool ma ba si yàgg mu ni ma musuma gëm loolu. ci bis boobu nag la commencé di bàyyi xel boppam. yàggul dara changement bu doy waar feeñ ci Marie. mu commencé di defar kanamam ak di toppatoo boppam. nee na 2 mois après bi mu wanee dem la Marie ñëw ci moom ni ko dañ koy takk. mu ñëwoon pour sant ko ci lim ko defal. xale bu jigéen bi dafa teg Marie place bu kawe moom it mu jëfee comme noonu du dem changé ba faaw. benn waay bu doon jiite benn prison day wax ni. boo waree jëflanteeku workat lenn rek nga mën a def pour am li gën ci moom. mooy ni jëflanteel ak moom comme si sang bu tedd la nga gëmloo ko ne niveau boobu la nekk. bu boobaa day def kéem kartanam pour nekk ci place boobu nga ko teg. day bëgg a wane ni am na ko am ci moom confiance. moo tax boo bëggee changer nit ki te doo indi violence utiliser 7e règle bi. te mooy joxal keneen ki place bu kawe ndax mu réagir comme noonu. 8e bi mooy fexeel ba erreur bi nga bëgg a réparer nuru lu yomb a réparer. waxal xale wala sa soxna wala sax sa employé. ni ko def nga wala amoo xel mbaa amoo talent wala sax lépp loo def du baax. boo defee loolu màbbu nga ci moom bépp motivation bu amoon pour avancer. defal contraire bi encouragé ko wan ko ni erreur yi muy def lu yomb a réparer la. te am na ay capacité yu jéggi dayoo. te bu gënee jàng dina gën a am talent ci li mu nekk. Dale nee na benn xaritam dafa bëggoon a jouer moom benn jeu. Dale nee na ma gàntu ni ko jeu boobu mënuma ko te lu impossible la ma mën ko. mu ni ma lu yomb la te sax jeu bi dafa méngoog say capacité ak say man-man. nee na ma commencé jouer ak moom gis ni lu yomb la ci man. te dara waralul loolu lu dul lim ma gëmloo ni dafa méngoog samay capacité. kon boo bëggee changer nit ki te doo indi violence defeel 8e règle bi. te mooy defal erreur bi nga bëgg a réparer mu nuru lu yomb a réparer. te liggéey bi nga bëgg a def lu yomb a def la. 9e bi mooy fexeel ba nit ki bëgg li nga koy def loo. Colonel House dafa amoon benn règle bu mu doon topp ci jëflanteem ak nit ñi. te mooy bëgg loolu nit ñi say proposition. Dale Carnegie nee na xam na benn waay boo xam ne daawul nangu invitation yi ko xaritam yi daan invité. waaye nee na da ko daan def ci façon boo xam ne dina convaincre ki muy waxal. nekkul ni danaan wax ni damaa jàpp wala du ma mën a ñëw kese. ginnaaw bu rafetloo invitation bi joxe ngantam ci yar. dala daan defal ay proposition maanaam du la bàyyi ngay stressé ci ngante ni. waaye day fexe ba nga xalaat keneen koo ko mën a remplacer. misaal danaa la wool sama xarit bi Modou chef d'entreprise la di nga jëriñu bu baax ci waxtaanam. wool Moussa dafa tukki woon dina la yokk bu baax expérience ci bitim réew. boo bëggee changer nit ki te doo utiliser violence wala ngay indi mbañeel jëfeel 9e règle bi. te mooy fexeel ba nit ki bëgg li nga koy defloo. 4e partie bi mooy ñeenti yoon a ngi nii yoo mën a jaar pour nga heure am dund gu neex. bi ci njëkk mooy xamal sa bopp nga nekk sa bopp. Dale Carnegie nee na benn jigéen daf ko nettali bi mu doonee xale dafa bëri woon kersa bu mu ëpp. daawul génn parce que nee na dafa amoon yaram loolu tax mu yëg ñi bokkul ak ñeneen ñi. loolu tax daawul dem fenn daawul participer ci activités yi ay moroomam daan def. moo xam activité sociale la wala sportive.
noonu la continuer ba màgg am jëkkër. nee na sama famille jëkkër bokk na ci li ñu leen daan ràññee social ak gëm seen bopp. def nañ lépp luñ man pour génne ma ci kersa gu ëpp googu dugal ma ci nit ñi. waaye loolu lépp terewul ma gën a téye sama bopp. benn bés laa dégg wax joo xam ne moo changé sama àdduna. nee na sama goro laa dégg muy wax ci ni mu yaree ay doomam. mu ni dama daan insister ci xale yi ñu nekk ci seen caractère. nekk ci seen nature ba leen nuru ak kenn. mu ni wax jooju moo defar sama àdduna. mu ni xam naa ni damaa traumatisé wu woon. parce que damaa tegoon sama bopp place bu dul sama bés. après laa commencé nangu ki ma doon xam samay point faible ak samay point fort. ma commencé di sol li ma neex commencé di am ay xarit. di bokk ci ay groupe yuy yëngu ci wàllu social. tey maa ngi yëg mbégte moo xam ne musuma ko woon a mën a imaginer. moo tax ba léegi damay digal samay doom ni leen nekk leen seen bopp ak lu mën a xew. Dale nee na dafa amoon benn xale bu jigéen mu bëggoon a nekk waykat. waaye ni mu doon gisee boppam moo tax mënul woon réaliser loolu. gémmiñ gi dafa rëyoon ba ñuy génn. biñ ko njëkkee jox micro pour mu way en public. daf doon jéem a matt ay tuñam pour nëbbu bañ yi. bi mu defee loolu public bi yëpp di ko reetaan. kon tuuti mu échec bu dul woon benn producteur bu nekkoon ci salle bi. kooku moo seetlu ni ndaw si am na talent. mu ñëw ci moom ni ko xam naa li nekk ci yow da ngaa bëgg a nëbbu sa bëñ yi. bul jéem a nëbbu sa bëñ yi est-ce que crime la ci yow nga am bëñ yu génn. bu biir sa gémmiñ nga wax normal public bi dinañ kontaan ci yow. te sa bëñ yi bis dina ñëw mooy nekk sabab bi lay siiwal. mu jëfe conseil bi ko waa ji jox commencé di ubbi gémmiñ gi di way normal. kooku dem na ba bokk ci ñi gën a siiw ci waykat yi. ba ñu bëri ñu ñëw ginnaawam daan ko jéem a toppandoo. ku nekk ci ñun kenn nga ci àdduna bi. yàlla bindul kenn ku mel ni yow te dootul bind kenn ku mel ni yow. ku bees nga ci àdduna bi bëggal ci loolu te nga fexe yokk say talent ak jikko yu baax yi nekk ci yow. Emerson day wax ni bis dina ñëw ku nekk xam ni soxor ak réer la nuru lu ñeneen ñi xaru la. ku nekk da ngaa war a fexe nekk sa bopp nangu li la yàlla séddee. boo bëggee am dund gu neex jëfeel première règle bi. te mooy xamal sa bopp nga nekk sa bopp te bul jéem a nuru kenn. deuxième bi mooy wàññil xéewal yi la yàlla defal au lieu ngay wàññi say mettit ak say coono. Dale nee na dafa mos a laaj benn xaritam nan lay dindee stress. mu ni ko benn bis damaa fekke benn scène boo xam ne moo dindi sama stress yëpp. nee na scène bi yëpp passé wul 10 secondes waaye jàng naa ci àdduna lu ëpp li ma jàng ci 10 ans. dama amoon problème perte sama place tëj ay bor yu bëri topp ma. ma perte lépp lu ma amoon ba amoo woon sax passe pour dem wuti beneen liggéey. maa ngi doon dox ci mbedd yi waaye amatuma woon benn yaakaar wóolootuma woon sama bopp. ci noonu ma gis benn waaye mi ngi toog ci chaise roulante ñu dagg ñaari tànk yëpp. mu bëggoon a jéggi tali bi dajeeg man suñuy bët tase. mu muuñ ni ma suba ak jàmm sang bi tey bis bu neex la. nee na fi ma taxaw di ko xool ci laa xam ni ku bëri xéewal laa. am naa ñaari tànk man cee dox. am naa gàcce lool. ma wax sama bopp ni bu fekkee waa ji laay xool di gis mbégteem ak ku gëm boppam donte amul ay tànk. nee na li ma war mooy ma mel ni moom man am naa ñaari tànk. nee na foofu laa jëlee ak njàmbaar dem wuti liggéey. ba léegi saa bu ma stressé ci loolu la sama xel di dem. loolu mooy liñ la waxoon ni da ngay jooy ngir amoo dàll yoo sol. waaye am na koo xam ne amul tànk yu mu soli dàll. benn magazine bu ñuy wax Time dafa mës a publier benn article. ci benn soldat boo xam ne dafa gaañu woon ci put gi ci benn guerre. bi ñu ko yóbboo hôpital di ko faj mu laaj docteur bi. ndax dinaa dund docteur bi ni ko waaw. mu laajaat ko ndax dinaa mën a tee wax mu ni ko waaw. mu ni ko maa ko dëgg kon lan moo tax ma war a stressé. lu tax doo taxaw laaj sa bopp lan moo tax ngay stressé. amaana nga gis ne li lay stressé moo gën a ñàkk fayda fuuf li dal soldat bi. 90% ci suñu dund day dox normalement 10% rek moo normalu. boo bëggee nekk ci bànneex concentré wul ci 90 yi te nga bañ a faale 10% yi. bu fekkee da ngaa bëgg a def sa dund sawara nag yomb na lool. lépp li ngay def mooy concentré wul ci 10% yi. benn baata ngi nii bu ñuy bind ci place yu bari te nga war koo bind ci sa xol. mooy xalaatal nga sant yàlla. xalaatal ci li la yàlla jox nga sant ko ci ay mayam ak ci xéewalam. bu ñu concentré woo suñuy xéewal dañuy gis ni lu ñu am moo ëpp sax trésor Alibaba. xoolal ndax pare nga pour jaay say bët ngir ay milliards de dollars. wala say tànk say loxo say doom wala sa famille pour loolu. xalaatal li nga am benn boo paree di nga xam ne li nga am kenn mënu koo méngaleeg alal. waaye est-ce que ñun ñoo ngi bàyyi xel loolu déedéet. rarement la ñuy xalaat ci li ñu am fu ñu toll ñoo ngi xalaat ci li ñu amul. loolu nag moo andi problème yi ci àdduna bi yëpp tey. ñun ñëpp a war a am gàcce tey. ay ati at ñoo ngi dund ci bànneex waaye gisuñu ko considéré wuñ ko sant ñu ci yàlla. boo bëggee dàq stress commencé waat dund gu bees jëfeel deuxième règle bi. te mooy wàññil xéewal yi la yàlla defal au lieu ngay wàññi say mettit ak say coono. troisième bi mooy ni sa importance toll la say critique di toll. xamal ni saa bu la nit di critiquer wala mu lay attaquer. day wane ni nangu na sa importance. avoué nañ def nga dara lu attirer attention. ñu bëri ci nit ñi dañuy yëg bànneex ci di blâmer nit ku leen gën. Dale nee na dafa mos di waxtaan ci benn rajo di tagg benn général. bi mu paree mu jot benn lettre bu jóge ci benn femme. mu ciy xas général boobu di wax ne sàcc na $8 millions ci alal ju mu doon dajale pour dimbali ci néew gi doole yi. Dale nee na en réalité xamoon naa ne tuuma yooyu du dëgg. waaye dam bi li mu bëggoon mooy faj mer ci koo xam ni moo ko gën fuuf. nee na bi ma liiree lettre bi dama koo sànni ca poubelle ba.
sant yàlla bu baax nag ba doonuma jëkkëri ndaw si. lettre boobu taxul ma gën a xam général bi waaye daa gën a tax ma xam ki ko bind. benn boroom xam-xam day wax ni nit ñu suufee ñi foo leen fekk dañuy bànneexu ci di wër njuum tey nit ñu màgg ñi. mooy li olof di wax ni sa ginnaaw bu rëy ku la féete ginnaaw rek moo la koy wax. boo naratee stressé ci duma bu ñu la teg jëlal 3e règle bi. te mooy fàttalikul ni critique bu la nit ki critiqué day wane ak nangoom sa importance. te sa importance toll la say critique di toll. 4e bi mooy fexeel ba gën a fort critique yi ñu lay critiqué. Dale nee na benn bis dafa am benn journal bu musa bind ci moom di critiqué ni muy jàngalee. nee na ma mer ci loolu jàpp ni humilier la ci sama personne. nee na ma jokkoo ak directeur journal boobu demandé ko mu bind benn article buy weddi li ñu waxoon. nee na ginnaaw loolu ma am gàcce lool ci li ma def. ndax xam naa ne xaajub ñi jënd journal bi gisuñu article bi. te xaajub ñi lire journal bi ay fo lañ ko jàppe woon. te ñëpp ñu ci concentré woon fàtte nañ lépp ci ay semaines yu néew. léegi xam naa ne nit ñi xalaatuñ ci yow ak ci man ak lu ñuy wax ci ñun. lépp lu leen yitteel mooy seen bopp. bu ñu xëyee suba ba ñuy tëdd guddi ci seen bopp la ñuy xalaat. sot mu ndaw mu leen dal rek doy na ngir ñu fàtte information chaque faatu wala sama faatu. même bu ñu la fenalee wala ñu sosoon la mbaa ñu jëm la ci ginnaaw warul tax nga jaaxle. Dale nee na xam naa ni mënumaa noppiloo nit ñi ci ñu may critiquer teg ko ci ak tooñ ak mu bañeel. waaye man na maa def lu gën loolu te mooy ma jéllale seeni critique. mu ni nag waxuma la nga jéllale critique yëpp. li ma la wax mooy nga jéllale critique gu tooñkat yi. saa bu la tooñkat di critiquer fàttalikul règle bii. te mooy fexeel ba sa conscience tranquille ci li ngay def. nga fàtt say nopp ci ñi lay critiquer. gars yi tey fii la ñuy yem ak yéen di leen jox dig daje ci beneen vidéo ak beneen livre incha allah. ñu leen di ñaan ngeen aimé vidéo bi te partagé ko képp ku ngeen yaakaar ni mën na koo jariñ.